salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay gis nga le Sénégal y a qu'un seul parti politique au Sénégal et c'est le PASTEF. Naby Vision. le reste moom sawi leen te tëddi nelaw te xam ni Papa Ndiaye du ngeen ko fi am mais débat public bi nga xamante ni que président Ousmane Sonko invité na ko kii di Amadou Ba intéressé na Sénégalais yi je sais pas est-ce que monsieur Amadou Ba est prêt ou non mais c'est comme les États-Unis hein débat public dafa am importance lu bëri dinañ ko mën a leeral ci ay dossiers lu bëri dinañ ko mën a leeral ngir Sénégalais yi mën a xam fan la dëgg féete c'est très important en tout cas on attend ce débat parce que c'est important Sonko Diomaye te Diomaye Sonko jubal jubbanti la ñu wax. du benn acteur politique fii Sénégal en commençant par Mimi bii kenn mësu leen paqueté kon nag bëgg a jóg tey ne da ngay jël Bougane Gueye Dany di ko paqueté duñ ko nangu te duñ ko setaan maintenant nag. waaw sama gars yi Barthélémy Dias waxul dëgg Bougane Gueye Dany kenn mësu ko paqueté ñoom ci seen conférence de presse bi sax weddi nañ seen bopp Bougane ci chambre bi ñu ko dugal plus de 40 personnes ñoo fa nekk. bu ngeen demee Dakar li paquetage xale yi nga xam ne ils ont eu la malchance ñu jàpp leen ci manifestation yi xam nañ li paquetage bu ngeen demee Rebeuss am na chambre yoo xam ne plus de 200 personnes la loolu mooy paquetage ñu paqueté leen mais Bougane kenn mësu koo paqueté chambre bi nekk moo bëri ay nit certes mais moo def lu mu war a def ñu dugal ko fa pousse leen ko ba mu dugg prison Tamba waxu leen wax ju neex jéem a ñaan la clémence de la justice ñu génne ko ngeen naan da ngeen di jaay xadar Barthélémy Dias yow ni ci sa bopp buñ la paqueté woon mënuloo ci dara da ngay dem tëddi paquetage àddina lu nii pousse ngeen doomi jàmbur ji ba ñu dugal ko kaso waxu leen lu ko fa génne ngeen nekk di gën a pousser le bouchon nii ngeen di def da ngeen di pousse nit ba ñu jàpp ko ngeen continuer di gën a xam Barthélémy Dias Bougane Gueye Dany kenn du ko transférer de Tamba à Dakar déedéet parce que li mu def infraction bi mu def Tamba c'est le tribunal territorialement compétent bu ñu ko jugé Tamba ba pare yóbbu ko jugé bu ñu ko d'ailleurs mandat de dépôt nañ ko foofu day toog foofu xaar Naby Vision procès bu fekkee dañ koy dóor peine boo xam ne c'est 30 jours 1 mois 2 mois mu tëdd ko Tamba parce que fa la ko defee mooy yow koo xam ne jugé buñ ko santaane nañ ko yóbbu Dakar loolu au nom de quoi dafa gën ñi ma fekk gënul ñi mu fekk Tamba. gis nga dans la prison tout le monde s'appelle détenu amul Bougane amul Demba détenu lañ lay woowee fii nag moo am Sénégal moo am prison VIP et cetera loolu Sénégal la am wala Dakar la yam mais boo demee dans les autres régions le détenu s'appelle détenu nga am alal détenu nga bañ a am alal détenu nga tu es traité au même pied d'égalité que les autres loolu rek laa amoon lu ma lay wax. mandat dépôt pour waa Kër Dofi président Kër Dofi mandat dépôt sawaay buzz bi ngay wut moo la sonal Bougane buzz bi ngay wut moo la sonal forcé bi moo la sonal te amoo xel amoo xam-xam amoo ay mbokk yow soo amoon ay mbokk doo forcé déggoo ma de soo amoon ay mbokk doo forcé buzz ngay wut te gis nga sëriñ bi lay nax ñun booy ñun duñu ay dof de gis nga sëriñ bi lay nax naan la boo duggee kasa doon président billahi sëriñ bi day duul yow doo mosoon nekk président fii Sénégal du ma yàlla nag mais doo nekk président Sénégal xamul fu ma teg loolu parce que sénégalais yi dofuñu bay jox Sénégal ku mel ni Bougane Gueye Dany parce que sénégalais yi bu ñuy jox am réew sénégalais bu ñuy jox am réew duñ ko jox Bougane Gueye mais Bougane yow tu te prends pour qui monsieur le procureur bu Tamba dañ lay ñaan ngir li laay wala sori sa waay kii bu ko dóor ay mandat dépôt kii da ngeen koy tëj 10 ans kii da ngeen koy dóor 10 ans parce que li mu def acte de crime la lu permis président de la république le père de la nation Bougane Gueye amul lenn lu muy def naan day forcer ay yow imagine toi nga chargé sa cortège nga jëlee ko cité kër góor gi ba Bakel des vitres teintées blindées des vitres teintées yow kenn xamul ñen ñoo nekk ci oto bi. Naby Vision. mais suñu président nga ne yow fu mu dem ngay dem fal force mais yow yaay kan mais Bougane il se prend pour qui il est fou quoi comprends nga li ma la monsieur le procureur bu Tamba ñu ngi lay ñaan li laay war a sóoli billahi kii dóor leen ko 10 ans kii dóor leen ko 10 ans parce que buzz lay wut kii sëriñ moo ko digal ne buñ ko dugalee kaso mu doon président moom loola def ci xel mi moo waral ñaari mbir mu ne arrêtez-moi ñaari mbir je suis là arrêtez-moi naan filmer di jéem a roy lu Sonko
Sonko da nga ko mos a dégg mu ne gars yi filmé keroog ba ñuy toj pare-brise otom tekk la def fi mu toog tekk la def déggoo ma de sam waay yi kenn du Sonko Sonko kenn la ci Sénégal dootul amaat ñaar bugaas bul yëpp ci sa xel mi ne sénégalais dinañ jóg pour yow loolu war ko bu ko def sa xel say mbokk défiant comme yu mel ni ay Barthélémy Dias ñooy déplacé wu di ñëw mais bul yaakaar ne sénégalais yi dinañ jóg pour yow parce que liggéeyoo ko Sénégal yow Sen TV ba nga jiite sax yow normalul déggoo ma de sa dof gi ngay teg ci suuf sa waay ñun ñoo la gën a teeng te len naa la ko xamal lii gars yi jàppale nii mooy sa jàmm de gis nga gendarmerie bloqué la mooy sa jàmm gis nga su fekkoon yow fuul nga dajel su fekkoon fuulu patriote nga dajel billahi wallahi taala leneen la ñuy wax sa sëriñ moo la digal na yow suñ la dugalee kaso nga dem nga nekk président mais sa sëriñ day duul gëmul sa sëriñ mënul wax sa sëriñ mënul xamul lu muy wax déggoo ma de fii kenn lañ fiy dugal kaso mu génn doon président te leer na Naby Vision. waaye sa caaxaan yi Bougane laa koy tëggal te Bougane mbër mu naw la ndax Bougane mus ta dem élection xool leen ay moo garaw maanaam tudd gi mu koy tudd ak yooyu mu koy tudd bi Ousmane Sonko mii bu doon dongal daara may dongal daara loolu yaa dongal daara day saay-saay saay-saay dëgg la ma baal de waaye barke Rasulullah maanaam combat bi nga xam ne mbër yu mag yi ñoo ko war a bëre grand prix chef de l'état bala combat roi des arènes bi da ko transféré yóbbu ko ci mbër yu ndaw yi mbër yu tuuti yi man Sonko maanaam da ko transféré ni Diomaye yow dama liggéey sa liggéey man dinaa transféré affaire bi jële ko ci Amadou Ba jële ko ci Khalifa Sall jële ko ci Karim Wade bi jële ko ci ponkal yooyu Barthélémy mi doon xëccoo Ndakaaru surtout Barthélémy te fi ne nii Ousmane Sonko dina leen jaxase ñoom seen biir bu ñu moytuwul ndax gars yi dinañ ni yow Bougane mosoo gañee dara Bougane yow mënoo doon tête de file parrainage mosoo koo am waaye daa mel ni moo jiitu Bougane daa mel ni moo jiitu ndax ay otaam la ñuy dugg karawaan bi moo koy def mooy àndandoo gars yi moom rek kay fees ñoom Anta Babacar Ngom ñi demoon parrainage ba dem élection Bougane leen jiitu loolu lépp liggéey bu Ousmane Sonko la barki Bougane sax inaan yee compris defe na ni moom ndeysaan dina dee ci àll bi nii rek ndeysaan saa waa jooju mais Ousmane Sonko moo def loolu ba nga xam ne gars yi demoon élection la ci éliminé ñooñu moom la dóor mbéj teg leen nee ndax ñoom Anta Babacar Ngom ñoom Pape Djibril Fall gars yooyu demoon nañ élection ñoom dañoo demoon élection léegi xoolal Ousmane Sonko dem ñooñu yëpp mu teel leen a éliminé moom génne leen ci lànk gi dem jëli ku mus sa dem élection ni moom lay bëreel barki Rasulullah Ousmane mii la mooy sunnóoro yi ni de mooy borom yaari leer yi waaw Naby Vision. lay maa ko la gaa yi doon wax ca Sangar Njaay jàpp ci paay dëkk bi di duma